الشيطان الرجيم مكي السنغال غناو بانو مسلو سي سيطاني سانت يالا جولي سي يونتبي صلى الله عليه وسلم گرم سون نياري واي جور يالنا لين يالا گرم نيون سين مبوك شيخ بو جوب ньо ньоو في تي استوديو 2000 غير ديفال سيرن مصطفى فال كاسيت بو جيم تي اسلام سيرن مصطفى فال نك كو نيك خام نكو نده بروديكتور لا بو خامتاني والو الاسلام ريكا كو نيو ماغا نيك نك تي كولوبان كوكو سوخلا تي كولوبان من نكو كو وو تي تليفون يي تي بلاصام 822 73 49 تي انغل نيانغور ري 14 kuko soxla ci numéro alizé mën nga ko wo ci 633 42 31 mba nga soxla ko ci Touba Mbacké keur Seigne Mohamed Mbacké mën nga ko wo ci 978 12 76 la ilaha illallah والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا لا اله الا الله لا اله الا الله تبارك يا رب بما لي ما ربي سوخ لو رجل kenn maye chal lu ko sof lola gaw baraw mani bal la ilaha illallah tawallahu rabbi ya burbi mo rayma rabbi sof lawul you and me.
fatali wa kabiru takbiran yalla ya gna kya
الكردي يعارض المقتدي ابن علي يحيى ابن عثمان ابن ميقس بدومان ابن ورد الألم ابن شاكر ابن عاقب ابن رفة المستجاب ابن نافي ابن عبد القيس ابن لقيس امري ابن اميه ابن سربة ابن قارس ابن فهير مودي فكيل مام مصطفى نين بوكال جينن من مام واي سيد مام ديل كونتي حسين مام موم ولات من نسي البكا يو احمد فقط بن دوم لاكو يالا دنكون شيخ سيد احمد البكا لا يالا دنك نياتي دوم موتاو لو الغوث محمد سقير ñaarel ba moy alhaji abubakrin mami sekhal buna mama sanki ndank kajo ñaarel ba moy cheikh sidi amar cheikh mami cheikh sidi al maktar macha serinu sekhal buna mama moy cheikh sidi al maktar macha gorula la ay tabi won mo yabal kajor sunu se modi abina mata ma sanci ndank kajo milwi sala kosos boba tang tal tak gufi batak na tay ki ci senegal kunan ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wa sallam amel nga ñukal kunan yomi am dagum zamzam dem di rotani alukulunti yukununa nal nga man di doto ma yabuna ma am na nga ne waaw lola dal am be kay ba joni du dem geej suba bi ci rabbi dal am be kay rabul yamul yabuna ma am na nga ne waaw lola dal am be kay joxal bara ci rabal ni len gis ngeen dëppi tali man safuma yobuna ma am na nga leen waawalay lola dal medar ba ma na man jumina ki du nit du na ko bare ne tawaye mo di donay yobuna ma am na nga leen waaw lola dal do bi fat ma ko nu tadawon dede mo ya ma sa ci leer bayu mum na sa dul ke mam yakuna ma am na nga le jay lo la dal do mi mam be ka le wal san ci bu na so ka kabul bu na ko ta dal la ke mam yakuna ma am na nga le wa wa lay lo la dal alibuna sidi zarim baram ku yeti zarim modi tata moy turalo yakuna ma am na nga le yaw lola dal kama turalo jambu ko le tamaray may mo waral kuma ko men ni donno na bayam kuna ma am na nga le waw lola dal ñu jappuna ma goru lalla ay tabi won dafedil mataru ko taba waju bax ja ken gajewul wa walay lola dal ayu baba aqaliba dafedil matara biral wirdu qadirin babusiw takna tay ku jot di tabal
gannaaw ba nu musloo ci seytaane sant yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm suñu ñaari wayjur yàlla na leen yàlla gërëm ñun seen mbokk Cheikh Bou Diop ñoo ñëw fii ci studio 2000 ngir defar Serigne Moustapha Fall cassette bu jëm ci islam. Serigne Moustapha Fall nag ku nekk xam na ko ndax producteur la boo xamante ni wàllu l'islam rek a ko ñor. Ma nga nekk nag ca Colobane, ku ko soxla ca Colobane mën nga koo woo ci téléphone yi ca place am 822 73 49, ca Angle Nyangor rue 14. Ku ko soxla ci numéro Alizé mën nga koo woo ci 633 42 31. Mbaa nga soxla ko ca Touba Mbacke kër Sëñ Mohamadan Mbacke mën nga koo woo ci 978 12 76. La ilaha illallah. والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا لا إله إلا الله لا إله إلا الله تبارك يا رب بما لي ما يربي سوق لو الرجل kenn maye caal lu ko soof loola gaaw baraw mani bal la ilaha illallah yalla bur bi mo la ilaha illallah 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 la
الإسلام من قدي وآرت المقتدي ابن علي يقيا ابن عثمان ابن يحسب دومان ابن ورد الألم ابن شاكر ابن عاقب ابن ربة المستجاب ابن نافي ابن عبد القيس ابن لقيس أمري ابن أمية ابن سربة ابن قارس ابن فهير مودي فكيل مام مصطفى نجن بوكال جنين من مام waye sir mam dil kunti sen mam mom walat min nasil bakay ahmadun faqat ben dom la ko yalla denkon cheikh sid ahmadul bakay la yalla denk ñatti dom motawlo al qawdu muhammad saqir ñaarel ba moy alhaji abubakrin mam se khalbuna mam sanki ndank kajo ñattel ba moy cheikh sid amar cheikh mam cheikh sid al maktar macha serigne cheikh albuna ma moy cheikh sidil maktar makalan gor la la ay tabi won moy abal kadior sunu cheikh modi abina mata ma sanci ndank kadjo 1800 la kosos boba tang tal tak gufi batak na tay ki ci senegal kunan ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wa sallam amel nga ñukal kunan yawmi am dakum zamzam dem di rotani alukunti yukununa dal nga man di doto ma yabuna ma am na nga ne waaw lola dal am bekay ba joni du dem geej tuba bi ci rapital am bekay rabul yamul yabuna ma am na nga ne waaw lola dal am bekay joxal bara ci rebal ni len gis ngeen hospital iman safuma shekhuna ma am na ngale walay lola dal medar ba mana man jumina kiduni tuna ko baye ne dawaye modi donay shekhuna ma am na ngale waw lola dal ko bin bak ma ko ruta dawon idi mo ya ba sa ci leer bayu mum na sa dal ke mam yaquna ma am na gale jay lo la dal do mi mam be ka le waral san ci bu na so ka kabul bu na ko ta dal ke mam yaquna ma am na gale wa wa lay lo la dal alibuna sidi zarim baram ku yet zarim modi tata may turalo shekhuna ma am na ngale yaw lola dal kama turalo shambu ko ne tama lay may mo waral kuma ko men ni donno na bayam kuna ma am na ngale waw lola dal ñu jappuna ma goru lallay sabi won dafedil mataru ko taba waju bax jaken nga jewul wa walay lola dal ayu baba aqaliba dafedil mataru biral wirdu qadirin ba musiw takna tay ku jot di tabal
Lola,